jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan fii ci inforewmi.com tey ñoo ngi ci cabinet Serigne Bara Ndiaye dootuñu ko présenté Sénégal ndax seetaan ngeen première émission bi nga xam ne def nañ ko ak moom ci wàllum faj tey nag ñu dëkki ci wàllum ñaan Serigne Bara ko nekk xam ni moo ngi cosaanoo Njara di dëkk borom xam-xam Serigne bi maa ngi lay ziar bu baax. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala habli bi jaahi man huwa al muxtaar dunya wa uxra xayra muxtaar maa ngi lay delloo siyaar bu baax sëñ Fall Ndiaye ma nuyu di la siyaar dëkk bi nga cosaanoo di dëkku ñaan ndax mën nga ñoo dikkaat fi nga jàngee ak tamit dëkk bi ñëpp xamee ni dëkku ñaan la di Njara Ndiaye. waaw man de maa ngi tudd Cheikh Bara Ndiaye di doom ci sëriñ Mën Ndiaye Jaara sëriñ Mën Ndiaye Jaara nag njaboot la ci waa maam Demba Ndiaye Njare yàlla di njaboot ci Touba ñu gën a xam ay bokkam ñu leen di wooyee Njare Njare maanaam Njare Njare mooy comme li nga wax Njare Njare nag ab famille la boo xam ne dafa yaatu lool sax nag moom ndax ñu baree bari dañ xam nañ leen ci réew mi xam gi itam ci suñuy maamaati maamaat la woon dañoo am maam joo xam ne moo sañ ci Njare ñu di ko wax maam Demba Ndiaye Njare foog naa ne way ju maam Cheikh Ibrahima Fall muy maam Seynabou Ndiaye sëtu maam Demba Ndiaye moomu la ak ku ñuy wax Serigne Maguette Ndiaye Njare di mu xaddam ci Sidi Hadji Malick moom itam sëtu maam Demba Ndiaye moomu la ak ku ñuy wax Serigne Darou Assane Ndiaye moom itam sëtu maam Demba Ndiaye la ak ku mel ne maam Massamba Ndiaye borom ndigal ak ñu dul jeex ci réew mi ñoo xam ne foo ci dem ëtt boo dem rek ci ñooñu da ngay fekk ne maanaam ñu ngi leen di ñaanloo di leen fajloo aajo ñun nag ci néeg yooyu lañ bokk waaye ñu ngi juddoo Touba jànge Guy Mbind sama waajur Serigne Bara moom mooy sëriñam mooy waajuru Cheikh Sidil Maxtaar radiyallahu anhu bi ñu màggee ba toll ci wàllu jàng moom la ñu jébbaloon mu nekk suñu sëriñ nekkoon ñu nekk ci daaraam di jàng mu joxoon ñu taawam bu jigéen bu ñuy wax soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Maxtaar moom la ñu joxoon ñu ne fa ay at di jàng fa lañ wattoo alxuraan bi ñu noppee jëm nañ dëkk bu ñuy wax Masar Jóob eggale fa suñu jàng ci làkku arab bi ñu noppee itam ci lañ am ndigal ci nekk Ndakaaru wala daal nekk ci suñu bopp rek ci suñu jittey bopp waaw comme nag li suñuy bàyyi nekkoon xam naa ne képp ku may seetaan te xam Touba rek boo déggee tur Mën Ndiaye Jaara moom xam nga ne ci wàllu ñaan moom ak ñaan ak faj ci la ko ñëpp xam bi ñuy dund su ko masaan am crème wala lu mel ne nga yor watiir ba nga yàpp dangay dem buntu këram taxaw foo toll ci bëccëg ak suba ak ngoon nit ñi dañuy wàcc di dugg ñii di wàcc di génn di dem moom noonu la mas di am nit ñi dañ daan ron këram ñetti fan doo ko mën a jot ci moom kooku moo ma jur moo tax bi may jàng alxuraan rek léeg-léeg sax nit xam ne moo ma jur may gone ko xamul dara nga woo ma jox ma dara dama ñaanal ma bi ñu màggee itam nekk ci daara ji di jàng xam-xamat nit ñi dañu daan fekk foofu di ñu ñaanaloo ko du ñu def loolu yëpp ci lañ xam ne lii mooy suñu wàll ci dund gi bi ñu doxee jëm ci booleeg lañ doon gëstu ko moo tax ñu féete woo daal di faj ci ay feebar ak di ñaan ci ay soxla waaw. fi may njëkkee rek moom mooy bi may ñëw rek ab xale moom moo woo ni ma Fall damaa bëgg nga wutal ma koo ma booleel ndax damaa tëju ndax nit dina tëju ba ay ñaan ubbi ko. ak lan mooy tëju. waaw xam nga nit moom. di ko yàlla bindee dafa bari lool ay xijaab yu nekk ci moom mën nga ko bañ a xam na su fekkee dangay xale waaye boo demee ba nekk mag dugg ci buntu àdduna maanaam bëgg a dagale alal bëgg a tedd li ñu war a di wax tekki moo xam tekki gi nga bëgg koo jaar ci maçon wala nga bëgg ne commerce laay def pour tekki wala damay bay pour tekki loola ngay def di nga ci yëg ne am nañ maanaam ñu la ci gën a ubbi maanaam masalan da nga nekk ci marché bokk ak nit place bokk ak moom benn rue ngeen nuroo yenn bagage
ëpp la lenn te bu xëyee jaay fukk nga jaay ñaar loolu tëju la. nit dinay am dara di am dara lu mu yàgg mu xëy ne kàcc ci taxaw dootu mën a dajale dara ci loxoom lu mu yaakaar mu tas. nit dina jàng ba yeggal am CV bu baax fu mu dem déposé ko du am dara. nit dina mat a sëyi du mën a dem sëyi. nit dina liggéey ba am maanaam bëgg a taxawal dara maa xam moo xam jënd oto buy daw wala jënd kër bu taxaw du ko mën a def wala mu bëgg sax takk soxna da nga gis góor ñoo xam ne am nañu alal te mënuñu am soxna. yooyu yëpp ay gàllankoor la yoo xam ne day dugg ci dundu doomu aadama. lu mu ci mën a doon ne ñaan daf koy dindi. ñaan dina fekk ko feebar nga ñaanal ko mu jóg. ñaan dina fekk sëy boo xam ne ñaar ñuy sëy kenn mënta wax bañ am jàmm moo xam ko góor ki mooy cëpp cëppi wala ko jigéen ki di cëpp cëppi nga ñaan ci loola dañ. ñaan dina fekk ku góor di wut ku jigéen ne kii laa bëgg mu nekk sama soxna ku jigéen kenn déedéet wala ku jigéen di wut ku góor mu ne déedéet ñi ñaan ci mu daj. yooyu yëpp ñaan daf koy def waaye bi nga ci tànn mooy ubbeeku nag amu ci lu gën a gaaw sangat. sangat dafa am ñaari sangat yu am mooy am na sangat yoo xam ne ci alxuraan lañ koy defar secret bi ci alxuraan la nekk boo ko defaree ba yeggal nga xam ko jox ko nit def parfum yi ci war a ànd ak yépp su ko sangoo balaa yegg dina xam ne moom ni mu mel nii ak na mu meloon bokk lu mu yaakaar dana ci jot téléphone am bii moo koy njëkk a xam. am naa sangat yoo xam ne sangatu sunguf yoo xam ne boo ko sangoo balaa 24 heures da ngay gis téléphone bi di def nii koo gëj a dégg sax nga koy dégg. loolu mooy bayre ubbee. defe naa ne nag képp ku mën lenn moom dama koy wax képp koo xam ne xam nga ko maanaam ñu ne diw na mu fonke sangu dëgg ba noppi ñu ne lu mu ko jëriñ ñu ne dara kenn mosu koo gis képp koo gis moo xam ne daa fonk sangatu lu mu néew néew mu raw ay maramam ubbeeku na. am na sangat am na xalwa mooy jël turu nit ki xadat ko xam ban biddiw la taxawee xam la muy tabiyaam xam la muy rawxaanam ak xoddaam bi mu àndal nga xasaf ko def ko ci wax ko zikar taal ko maanaam zikar ko mooy bu paree mbiram yépp day yëkkati ba moom ci boppam sax day mel ne maanaam moom tabarkal loolu am na bu wér. fan yële dama am benn gan boo xam ne France la jóge woon bi mu ñëwee doon ma ñaanloo ci ab tubaab boo xam ne borom këram la sax waaye dañoo mën a jafe-jafe ma jël ak fas ñaan ci def nii tari li may tari ëf ci fas bi takk tari li may tari ëf takk tari li may tari ëf takk ba muy ñetti yoon ma def ko nii ne ko sëf bi ñu ko sëfee ma ne ko soo amee fii ñetti fan bu la jàmbatee bopp buy metti rek man ngaa dem xam ne jàpp na ko bi mu demee ñu ngi ko defoon boori 11h midi yooyu maanaam avant 21h nee na waa ji jokkoo nañ mu ne ko man daal temps yi dama am bopp buy metti bi mu ñëwee nag loolu jaaxal ko loolu xam nga mooy ñooñu yoroo France rek nga xam ne dañuy logique mu naan ma yow lii nu mu mën a nekk daal nit koo xam ne xamoo ko gisoo ko joxoo ko mu naan defoo dara nga tari dara rek ëf rek mu daal di nga la jàpp na ma ne ko yow noo tudd mu ne ma par exemple Njaga Fall laa tudd ma ne ko bi ngay tudd Njaga Fall nu ñu la ko defal du dañoo woo ak góor bu ñëw toog jël sa nopp bi am wax nodd ne ëpp tudde naa ko Njaga jël fii nodd liqaam ne ëpp tudde naa ko Njaga rek nga tudd Njaga donc nit ki tur bi mu tudd sax dañ ko koo ëpp mën a koo tudd biñ lay takkal soxna dañuy jël imam mu toog jël kii maye toog kii ne ñaan naa ne ëpp kenn may naa la ne ëf sëy bi takk loo ci defati yàlla gërëm donc kon ëf rek ci bu fekkee ne ëf gi secret daf cee làqatu kooku mën na parce que bu dee dañuy tudd doom kenn du jékki-jékki sax ñëw rek jël doom yi daal di tudd c'est mystique dafa am da ngay jël am xar taxawal xar ma góor lay doon ab imaam toog bu ko neexee teg xale bi ñu daal di tudd waaye déedéet c'est mystique dañuy jël nopp bi fi muy déggee ñu ne nangam ak nangam ne ko ëf jël nopp bi ci des liqaam te am yuñ wax ne ko ëf buñ paree rendee am xar kon da ngay xam ne même amul ci àdduna dara loo xam ne dafay am nii rek lépp dafay duggaat ci contexte mystique soo ko xamee ak soo ko xamul démb rek maa ngi tooñ sama benn xarit ma ne ko 1900 1000 francs moo amoon bi ñu agsee ci l'an 2000 nit ñi naan l'an 2000 gis nga billet 2000 am na kon da ngay xam ne
lépp daal ci àdduna amul loo xam ne hasard lay am nii. dinañu ñëw parce que yaa ngi tudd Europe ñu am ay jàmbat yu bare bari ci wàllu pays ndax tey ñi nekk foofu nga xam ne tey nationalité wala bëgg liggéey place ndax ëf googu am nga ci secteur boo xam ne dina yombal seeni mbir ci wàllu pays. waaw xam nga ñun lasraar jàng nañ ko xam lu wér moo xam ne amuñu ci luñ ciy ràcc luñ ciy jaawalee ka tàqale moo xam ay kayit la moo xam am mbir mooy xëcc lu mu mën a doon bu fekkee ubbeeku nga maanaam sanguto nga ba am bayre ubbeeku ak li ñuy wax cat alxuraan saxal bu wér te jaga cat daanaka ñëpp a ko am ci bàyyi day catu doom day catu bàyyi ndey day catu doom di catu ndey ratte bi ñëpp la mën a catu soo gisee soo waxee ci nit na ak a rafet daal ne tabaarakallah wala macha allah mooy da ngay ragal sa cat dem ci moom donc kon cat moom ñëpp a ko am te alxuraan saxal na ko bu dee nag bët bu aay moom. mais cat dinañ ko faj. ba mu wér ba mu dañ mais bu dee bët bu aay du ñëpp a ko am na ñu ko yàlla jox nga xam ne dañoo am bët bu aay ñu néew la. yonent bi salaay salaam def na ko ci ay hadis yu leer def na ci ay àtte kon da ngay xam ne lu wér la bu dee cat nit ki dañ koy catu maanaam ay mbiram maanaam yaramam di yëg ne ça ne va pas ni ko tubaab di waxee. dafa am sangat yoo xam ne boo ko sangatoo cat du la jàpp wala bu cat nekkee ci yow day dañ am ay sangat yoo xam ne day dindi ay liggéey ndax nit ñu bari tamit dañ leen a liggéey am na ñu bari ñoo xam ne ba ñuy dox di wut soxna sañ doon bëgg a takk am na keneen ku mel ne ñoom doon ko bëgg a takk ba mu yëgee ne kat ndaw sii may dox maanaam faal njaga kat ma ngi koy bëgg a takk dem na def la lu man sa tur yi di ko sëf ci du diis jël tur yi bind ko di ko lakk jël tur yi bind ko di ko sóor fuy tànk jël ko dem def ko ci ab duus lu nekk def na la te tur ak borom dañoo ànd nit ki dund na juróom-ñetti fan di liir soo ko woyee du wuyu parce que tuddul nenn bi nga jëlee tur jox ko comme noonu ma ko doon waxee léegi ci xar mi ñu ëffal ko mu nekk mu léegi nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye fu mu mën a nekk boo nee Cheikh Bara rek mu naan woon ñett topp la tur boobu nag soo ko jëlee dafay mën a nekk tabian parce que tur bi ci ay araf lay composé wu araf yooyu daf koy def naari yu wala turaabi yu wala maa yu wala hawaa yu moo xam xaraf yi moo koy def ñu ne nitu ndox la parce que tur yu mu tudd mooy loolu wala ñu ne nitu ngelaw la ndax tur yu mu tudd wala ñu ne nitu suuf la ndax tur yu mu tudd gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yahut ba bëggee liggéey soo bindee Muhammad da ngay def miim xaadam dellu miim deer miim 40 la geneen miim gi 40 la xam nga Muhammad am na ñaari miim m bu nekk 40 lay pesé kon muy 80 moo ëpp naari yu bi moo ëpp doole ci turam kon da ngay wax ne moom tabian yi naari yu la yoroon bi ko yahut bi bëggee liggéey gis nga da koo jël dem def ko ci ndox xalaat kullu xaal foo fekk naari yu sawara moom boo ko bëggee yàq rek dugal ko ci ndox boo ko defee ci ndox yàq nga ko soo fekkee nit koo xam ne dañ koo xasaf mi ngi mel ne nga ne aja wala ñaaña xam nga ngelaw la ngelaw soo ko bëggee yàq da ngay gas ba mu xóot nga suul ko dootu fonctionné suuf mi ngi mel ne nga ne daba suuf la ngay cibbu suuf si aj ko suuf bu aj ko amatul njëriñ noonu la mbir yi tëdde léegi nag liggéey yu baree bari dafay nekk ci nit ñi ñu liggéey leen ba nga xam ne seen dara mënta dox ñii seen ub yaay leen di liggéey ñii seen ub jamaale ñii koo bokkal place ñii seen jabar leen liggéey ñii dañ leen a leb xaalis bañ laa fay liggéey la parce que fay wax am na fay wax am naa ci bu gaarante koo xam ne ak coow yi ni ñu bëree am naa fay wax boo xam ne njaga képp koo xam ne wax dala topp soo ko defee ci wax ko maaño dagg ko mu salas liggéey ko na nga ko war a liggéey boo ko defee wax ni du romb 24 heures nga di ci dégg dara ak lu mu mën a doon te loolu moom suñ njaga man ñeme naa cee garanti loo xam ne comme dal maanaam nga xam ne dangaa am yitte ci wax jii moom bu jëmee kaw mu yàqul soo ñëwee boo amee koo wóolu ma wóolu ko nga jox ko li ngay fay ñu liggéey ba mat ñaar fukki fan ma doo ko def ci alal bi li may fayee waaye ci kaw garanti bu leer loolu koy ñeme naa ko ndax leer na ma ne moom 100% musuma koo def mu rate
ci fay wax. donc yooyu yëpp sëñ Fall dafa am yooyu yëpp am na. mais fii ci réew mi tamit ñu ci bëree bëri ñuy góor ak i jigéen seeni tawat yu bëree bëri ko wax mu la damaa am faru rab damaa am coro rab damaa am rab mu doon loo xam ni du ña koy wax sax du ñu daanu ay rab mais gis nañu ni loolu lu leen tënkal ci seen àdduna sonal leen nit. waaw ay rab moom lu am la ndax rab nag baat bi moom bëgg naa ñu taxaw ci. ndax damay dégg ñu naan rab ak jinne ak saytaane. yooyu daanaka du noonu. ni mu demee mooy li am mooy ay rab baat la boo xam ne wolof xam nga am aw far te xamoo ko mënoo koo gis xamoo ndeyam xamoo baayam loolu dalaa jaaxal wolof nag li ko jaaxal mu ne rab da ngay dégg mu ne rabi géej gi dégg mu naan rabi àll yi ñoom gay nekk segg sax réere gu mu leen réere tax mu leen di wooyee rab da ngay gis aw weñ sax bu duggee ci ndab ñu ne seppli rab yi rab moom lépp lu jaaxal ak wolof mun ko rab waaye li am mooy jinne suñ boroom dafa bind ñaari mbindeef benn bi di jinne mu indi ko ci kaw suuf di ko fi doxloo ay mission bindaat beneen mbindeef muy doomu aadama mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bindu ma nit ak jinne dégg nga leen utiliser boo demee ci alxuraan tamit loo fa fekk rek jinne ci moom yenn yi malayka moom yenn yi waa doomu aadama moom yenn yi moo tax nga dem ci alxuraan fekk ko sóoratu jinne nag lu am la dafa am jinne yoo xam ne ay kilifa lañ ñooñu dañ leen di wert nit mooy toog am na xasida boo xam ne sax jinnee ko bi muy ñëpp xam nañ ko sëriñ su bari barul moo way ne badatu bi bismillahi ruuhi bi tadat ila kashfil asraari bi baatinihim taw dane ilaahi bi laqad axsamtu bi ismika daahiyan bi aajin ma oojin loolu yëpp ay turu jinne la ay maanaam làkku jinne la jàllahaa fata jal bi zamzamin tamtamin bi xarfin mutalzamin bi mu ñëwee tuub sax jamono Seydina Omar la bari tuub Seydina Omar bi mu woyee xasida gi ne badatu bismillahi ruuhi bi tadat ila kashfil asraari bi baatinihim tawat daane ilaahi laqad axsamtu Seydina Omar ne ko déet ñun nag lu ñuy def dañ ciy jiital julli ci yonante bi mu daan ne wa sallaytu fii saani ala xayri xalqihi muhammadu man baax dalaalata wal xalam yow ko continué way wane ilaahi laqad axsamtu bi ismika daahiyan bi aajin ma oojin jàllaha fata jarjarat am na fu muy dem ba naan yaa samlaxaa wa yaa samlaxaa anta samlaxaa wa yaa haytalaa xaw sa diyaaju taxal xalam loolu lépp way la woo xam ne bari ko tëdd na ko yi léegi jinne yi kilifa yooyu ñoom da ngay toog daal cuuraay yi soxla di laal parfum bi ñu soxla di ren di sax di def sax li ñu soxla di leen woo bañ wuy sëñ aajo doo leen sant ñu nekkal la ca mi ngi mel ne bërhut nag du jëm ci bërhut muy ñëw moom waaye mi ngi mel ne ku toogoon ci barab soxla woo dara di ko woo ci turu sëñ Tuubaa amaana am murid dina la fekk faj sa aajo wala nga am soxla toog di woo ci turu Seydi Hadji Malick Sy kat laa bëgg tey jii ma am dépasse maa ngi woo toog ca marché asalem di ko wax amaana ab tijaan fekk dafa faj sa aajo kon nañu wax ne Seydi Hadji Malick moo faj sa aajo bërhut tamit boo koy wérlu du jëmmi bërhut muy ñëw waaye amaana ñenn nag ci ay ñoñom ñëw fekk si la faj sa aajo faj gi ñu faj sa aajo mooy taxoo gi ngay taxoo loolu dañuy dem ba ànd nag yow ci lépp loo soxla moo xam looy ñaarlu la moo xam looy dàq wala looy xëcc maanaam looy xëcc daal dañ ciy ànd looy jañ dañ koy ànd léegi nag dafa am loolu benn côté la ci jinne ñu dem ci ñu dem ma leeral la ci des doo ko ñëwaat léegi dafa am beneen xeetu jinne yoo xam ne ñoom mën naa wax ne ay amatu naas lañ daal maanaam ay nit yi simple lañ nii rek jinne simple ñoom am na ci ñoo xam ne nag faalewuñ doomu aadama ñu ngi ci seen dund di dem ak a dikk am na ñoo xam ne nag dëkk ci nit ñi lañ nekk parce que mën naa am loolu mooy seen baax buñ dëkkee ci nit ñi dañuy daal di gis jigéen di ko nopp dañuy gis góor mu set wecc ñu neex leen ñu koy ànd ak moom dañuy topp ku siiw dañuy fekk jigéen par exemple boo xam ne bi muy xale day nga xam xel lool mën a jàng su demee ba tàmbalee mag mooy âge bi muy def BFEM nga xam ne 16 ans jëm 17 ans ween yaa ngay yokk ma ngay lii dañ koy nopp topp gi ñu koy topp nag mooy tax di koy perturbé ci ay gént bu wéetee ñu mel ne lu koy feeñu da ngay gis koo xam ne bu wéetee day mel day dégg ay tànk yu dox fi mu nekk loolu lépp jinne la su ko defee day naqaree lu mu xelam parce que lu ñu koy perturbé loolu dañ koy dindi am na ñoo xam ne jinne par exemple dañ laa topp bi ngay am 18 ans nga dem ba tàmbalee am 25 ans am gel tàmbali doxaan sëy yi nga sëy ak yeneen jigéen daf koy naqari mu tàmbali nag di gàllankoor say mbir dégg nga
am na ñoo xam ne jinne yi ñu àndal ay yéefar lañ soo dee takk sobe doo sangu farata doo julli loo bëgg am man am naa tey yëre boo xam ne bi ma koy ñaanal dana woon man li ma jaaxal sama bopp mooy su ma banquee bu ma sëyee jigéen am xaalis loolu li mu àndal moo ko koy xirtal léegi nag soo xëyee rek di jàpp di julli mu tàmbali di la gàllankoor di la teg ay wéradi di la néewloo kattan di la naqarit rek di yàq sa wërsëg boo amee oto sa oto bi di paan loolu dugg mu yàqu loolu yëpp jinne la am na ñoo xam ne nag jinne di nga leen a dugg carrément di leen saay woon maanaam def leen ay dof ñu kannasu mun gën a sori nit ñi dem ci bedd yi dem ci sën yi di fa fanaan fi leen gën a neex ci nit ñi gën a am accès ci su ko defee ñu def leen ay dof yi leen gàllankoor am na ñeneen ñoo xam ne jinne ji mën naa am bàyyi na leen ñuy seeg seen jëkkër waaye day ñëw di yàq ndax jinne am na ñoo xam ne jinne ji day dëkk ñoom am na ñoo xam ne da leen di faral di ñëwal gis nga bari na ñoo xam ne dañuy gént ndox te ñuy gént nekk ci géej en général loolu jinne ji nga àndal lay nekk ci géej soo ko seetloo saa boo nekkee ci géej gi saa boo géntee gis ndox rek jamono bu yàgg dara da ngay am ay problème yi nga réerale baa ñu wàcc baa boo doon sëy ñu fase la boo doon liggéey ñu dàq la nga am ay problème loolu noonu dafa am léegi bu dee nag ci man ni ma koy fajee dafa am secret yu yor yoo xam ne ci yooyu la jëm man dama am ñaari côté ci ñaan muy gaydel xunti kumba ku ñuy wax aale Sénéba Guèye mooy bàyyam ku nekk xam na ne aale Sénéba Guèye moom daan na sax jinne indi ko doomam lu di ko jàngal jeex rek nit ñi di ko gis loolu am na ay daat doo ngay jinne moo tax njaga mosoo dis ab dof ñu ne la loola sant ku yanuy sagaram nit ñi ne loola sant loolu accord la bu maam aale Sénéba Guèye amoon ak jinne man sama yaay maam gaydel mooy maam léegi am nañ ci dal secret yu wér rek yëpp sax ñu naan léegi laa waaye am nañ ci secret yu wér yoo xam ne bu la jinne jàppee suñ ko liggéeyee ci jotaay bi xasida gi ma lay wax dafa am tur yoo xam ne mënee su ko wax ndax dañ ko nëf moom la bërëbët di junj noonu naan moom lay dund ci xasida gi naan bi sam-samin tam-tamin bi xarfin mu talsamin xaraf wañ talsam lay wax dégg nga ba muy jeexal wa yow ma nga naan wa mi mun tamisun abtarin suma sulamun ilaa kullu maamuli bi xatta sulamun wa arbaxata gis nga arbaxa mooy ñeent wa arbaxata mis la anaamiri suufi fat tasiru ilal xayraat mooy liy yombal mbir yi dégg nga di la tegtal léegi loolu noonu yooyu noonu muy junj nag ay mbir la yoo xam ne te biir la nekkaat boo ko xamee gis nga yii xew nii nit ñëw yor jinne ñu naan nangam naan daaw daaw muy yuuxu loolu fa jute rab koo ci gis mu demoon ca daaw boo ko gisaatoon ren moom ren la bi raw faju ko man damaa gëm na nag mën naa am li muy tolloon mooy scanner mooy nit ku yor biir buy metti mu ñëw nga scanner ko xam ba xam am na biir buy metti wala amul parce que jinne moom bu nekkee ci nit bu dee yéefar la boo jàngee alxuraan mu wax waaye nag la koy génne kooku moom beneen affaire parce que nag gars yi ngi naan am naa juróomi téeméeri jinne ak yooyu waaye nit ëppul doole jinne ñëw rek jàpp yóbbu de waaw gis nga Fall Ndiaga sa kër gii boo ko la fa fekkoon bëgg la fee génne bu dee Macky Sall sax dana indi këy yéeg wàcc UG bi ñëw def nangam wala këru jàmbur boo luyee sax mënuñu la faa di sànni dafa am nu muy tëdde ci xam-xam ba mu génn dem te boo ñëwee man ci jataay bi ñu toog man ak yow su fekkee te ne xool nañ ko sarax yi nekk ñu jàppandi dañ koy def fi nga toog léegi ñu ñaan nga gis mu génn te buy génn dana la leer na génn na ñi toog ñëpp danañ xam ni génn waaw bu dee lu mu la mënoon di def ci ay feebar tamit mën nañ koo tegg ci yow bu la téye woon ba mënoo dox boo ñëwee ci bis bi mën ngaa dox bu la téye woon ba nga tëdd ci lal mën nañ ko jàng nga def noonu la demee. ok jamono ji ku nekk yaa ngi xalaat fan. muy enseignant bi fa mu nekk bu sañoon jëkkati ko. élection présidentielle yi sax gis nga bientôt élection municipalité di maire yi bientôt ñoo xam ni ci seen wàllu fa ñuy liggéey société bu ñu sañoon fan doon directeur ba wala ñu topp ci directeur ba wala seeni kàddu sax fan. am na ñoo xam ni. même bu ñu faluwul ci ndomba tànk na seen kàddu di falu tey dañ koy jublu fu nekk ndax secret bi tey jii nii ginnaaw ñaari maam yi la dara ak xam-xam ba nga ko wuti ji ndax moo ngi fi. waaw secret falu moom am na bu wér a wér sax dañ koy liggéey bu baax a baax di ci am ay ndam yu dul jeex parce que falu boo nekkee ci ab entreprise ba nga yëkkati ko am nañ ci lu gën a baax ndax. habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di la Alxuraan waxoon may nañ
yonent yàlla Suleymaan dafa waxoon suñu borom ne ko fal ma pal boo xam ne doo ko falaat keneen sama gannaaw suñu borom jox ko xaatimu Suleymaan mu yor xaatimu Suleymaan néew na nga fekk dara loo xam ne doomu aadama yëpp dëgmal nañ ko te amu ci. benn exemple laa lay jox bu gën a ndaw. mooy téléphone jees ak étoile boobu ngay gis lu ko ci dugal. mooy xaatimu Suleymaan la dañuy bind jees bind étoile la ko ci dugal xamoo ko. xaalis bee bu mu mën a jël ba ci euro soo indi woon ma woon la fi ci xaatimu Suleymaan donte benn xaraf la dina ci nekk. mooy tax nit ñi accepté xaalis bi bëgg ko ba mu jaral leen lépp c'est mystique dégg nga léegi bu nekk fal. xaatimu jaawa Suleymaan am na boo ko yoree nekk ci entreprise jarul nga naan bindal ma turu kii mu dem bu déedéet takkar rek di nekk ci seen biir lu mu yàgg yaay yëkkati ko ba kii mu nekk loolu am na itam secret yoo xam ne ku mel ne ay président wala maire bu bëgg a fal wala koo xam ne dangay bëgg nekk ci quartier ñëpp xam la am na lu ñuy bind nga fexe ba woote set setal bu dee ku mel ni kuy maire wala dara mën na boo wootee set setal am na looy jël boole ko cuuraay ja ak secret yooyu def ko ci mbalit mi maanaam xam nga set setal boo ko wootee mboo asalem gii tey kër yëpp dañuy génne seen mbalit indi maanaam ñu def sénar réunion mbalit mi daal ensemble général mbalit mi nga fexe ba mbalit yëpp daje bekki di kër gépp daje nga boole ci cuuraay ji taal su ko defee mu jóg tiim kër yëpp foofa noonee nga ko taal kenn mënta tee nga falu fa boo ba faw loolu am na waaye nag secret la yoo xam ne danga koy téye rek saa boo gisee ko ko soxla tam jaral la tam ngeen seqalu ko jar nga defal ko loolu am na. ok ban nga kàddu ngay mujjee dénk ko ñi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan. waaw ñi ñuy seetaan daal li ñu leen di dénk mooy àdduna dafa am loo xam ne dafa am mooy mbirum ñaan accepté naa ko nag ndax def nañ ba kenn wóoratut kenn loolu mun accepté naa ko. lekk na la lekk ko doo ko lekk xam nga lu tax. pourtant moom xam nga ne deful dara. moo lépp a yem deful dara waaye ñam nu lool la nga gis ñu leen koy def moo tax sa waroo ci xam nga moo tax sa xel nanguwul lekk ki potu sàmbur ndax ñam nu lool ñëpp dangaa gis na ay dem àll ba la ñuy def kon donc moom doonte leer na la defut dem àll ba sax considéré nga ko comme sëriñ nag bu demee ba koo waxal mu nax la koo yónnee sa xaalis mu lekk ko ku la ciy wax la mu lay wax dara du ci dëgg bu yàggee day mujj képp ku toog di wax nag sëriñ nga sax bu muytuwul duñ la wóor te loolu nag accepté naa ko ndax nit ñi liñ leen di nax dafa bari waaye nag nan xam ne itam amul ci àdduna lenn loo xam ne amatul rax lépp amul rax waaye nan xam ne itam loo gis ci àdduna ña ko war a def buñ ca nekkee boo leen ca fekkee lu la ca neex rek ngay am ndax ñun de man njare laa Sëñ Tuubaa waxoon na ne ñi sant Njaay te dëkk Njare ñooy docteur yoonu mooy ku mu mas a feebar la ci njare la la yow Sëñ Tuubaa bi mu sañcee Tuubaa dëkk kër gi mu gën a fonk ci àdduna sama maam Sëñ Daaru Asan la jëloon ne ko duggal ma fi xalwa moom Sëñ Tuubaa am naa maam bu ñuy wax maam Sayar Njaay ñëw na nuyu Sëñ Tuubaa bëgg a ñibbi Sëñ Tuubaa ne ko demal ci diggante Tuubaa ak Njaaréem donc kon ñun ndono lañ yor lu set wecc lu leer nañ te amul ci àdduna lu jaral ñu rax ko wala ñu yàq ci dara nu mu ci mën a mel nag baax na waaye ci dëgg ak lu leer rek la ñuy nekk ndax dañoo gëm ne lii ma nekk nii sama baay doonoon na ko sama maam doonoon na ko te fexe nañ ñoom ba bi ma ci ñëwee buñ may wax sama baay lu ma neex rek lañ ma ciy wax. ciy sa baay mooy jàmbaar ciy sa baay la ma defaloon xalaat naa ëllëg itam ma am doom buñ ko gisee na ko ay ciy sa baay waaye yow de sa baay nangam. du ma liggéey loolu amul àddina bi ma ko jaral. wasalaamaaleykum ñu fàttali ko rek adresse bi. Asalem 2 ci ginnaaw école Madiaye Sall foofu mooy suñu makkaar. numéro téléphone. waaw 77 610 81 81 ku ci woote bu soobee yàlla dinañ jokkoo. ñu leen di jaajëfal bu baax.